ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek lépp daal di yemb. بك العين جنون صدر ربي لا عين عن كل شيء عروه ليد مصطفى الله سمد بالمقافى غير سلام النعمة إمامي سمد بالمقافى الله سمد بالمقافى خير سلام النعمة إمام لا سمد بالمقافى يهدني يوم يا إلهي واجعل عملي ساكيا كسائر عيونا فأنجل عملي ساكيا كسائر عيونا فأني يوم يا إلهي واجعل عملي عيونا فقد العملي عفو عني مع عيبي وانشرت لي رمضان كله في جهود عيونا Ramadan kulla syuhud ayona yawma ya ilahi hamdi amwani aibi wa turkuni Ramadan kulla syuhud ayona yawma ya ilahi
حمدني عن أسود جميل وردني عن من ملائكة حمدني عن أسود جميل وردني عن وتكمل عقدي وعلمي وسعي اليوم وكل عقدي وعلمي وسعي اليوم وتكمل عقدي وعلمي وسعي اليوم كل عقدي في العين الخديم سبنا مكة ورنا يلو سعد الخير الخديم سبنا أحمد نفل في العين sëñ Bamba defal jugal dugal sëñ Bamba ca kaw jar na ko waaye ku gëm ni sëñ Bamba la moom jugal sargal sëñ Bamba ku nangu ni moo la moom jugal dugal sëñ Bamba jar na ko de Mbakke war na noo delloo sant xayrul xadiim Seyxuna Ahmadu fal fil iin ku taxaw bala ngaa toog lambal addi sëñ Bamba ñëw jox ko sëñ Xaadim Gey jar na ko xayrul xadiim ñaan naa ci doole sëñ Bamba fu ko jox addi sëñ Bamba yàlla may wax ci dara waaye ñoo la jox addi sëñ Bamba waay Mbakke war na noo delloo sant xayrul xadiim Seyxuna Ahmadu fal fil iin delloo sant xayrul xadiim Seyxuna Mbakke war na noo delloo sant xayrul xadiim Seyxuna Ahmadu fal fil iin delloo sant xayrul xadiim Seyxuna Mbakke baay daan Ahmadu may nu daan nu yóbbal ngëneelu taar ci diine baay daan ala nu daan baay daan Ahmadu may nu daan yóbbal ngëneelu taar ci diine waaye sunu waa ji ku si yëglu ngaay ca jóg sant Yàlla
bala esbre ya onam versa yul geli sen khama say gele ken du ko karama ci ken du ko se say gele ken ko xam Magal Serigne Touba képp ku def yàlla du ko farama ñoo leen taxaw ci ko Magal Serigne Touba jóg leen ak bari di war ana won la ci giru bi ne bari yow nga fi ana won la ci geew be ci giru bi bari yow nga fi ak bari di war رسول فرد حنينا يا كريم رسول فرد حنينا يا كريم رسول فرد حنينا فرد أمينا بابا خديم رسول فرد أمينا
فرد يا كريم يا خديم الرسول أمين رسول فرد أمين يا كريم الرسول أمين خديم الرسول فرد jërëjëf na profité nañ ko waaye waxtu wi rek la sëñ bi ñu jëm ñu ngi woote rek waaye amu di fay téléphone bi sax waaye noo ngi sant bu baax ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen jaajëfal leen ndokkeel leen ñu ko waxee léegi siyaare si Xaadim Mbàkke bee toog xasaay di sëtub sëñ Masamba ak mbokkam bu baax mi mu toog di beral ñu sëriñ El Hadj Malick Guèye waaw jàmmuma dara waaw jërëjëf waaw baax na waaw jërëjëf baax na jërëjëf baal naa la di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp bàyyiwuñu kenn ma day yam di am mbégte waaye bàyyi leen wax ji nag yéen dégloo leen yéen dégloo leen di nuyu mboolem ñi fi nekk ñëpp kilifa yi ak mboolem ñi nga xam ne si Abdoulaye yi daf leen a cërale woon ci bis bi di beral nuyoo jànkati xasida yëpp di leen siyaar bu baax kàddu yi cant rek la soof ko ci kàddu yi cantuk sëñ Mara Ndiaye mais ci turu sëñ Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jawriñ ñun waa Mafatihul Bichri sëñ bi lay def lu am solo mooy jëloon bis bi dara jaale ko Mafatihul Bichri mu doon lu rëy loo xam ne dara gënu ko rëy cër ak rafetal ci ak dara féetewu ko kaw daal mu rëy ci noonu lool mu dolli ci waaye juróom wee di sama yaay Fatou bu yàggul rek mu fàttaliku ko ci bis bii ci lépp luñ fi def ci lu baax di ko ci rendre hommage xam na ni ñoo ko bokk te moom a ci mag xam na ni waajuram la ko defal bis bi itam jàpp nañ ni luñ la ci defal ci lu baax noonu la war a warul kenn kon nag suñu cant moom bàyyiwul ba tey jii nga def li nu doog laa sant ak dañuy sant fas yéene dëkkee di la sant di la ñaanal ci yàlla ak seen Tuubaa mu guddal sa fan te wéral la yàlla sàmm la te aar la nga dundandoog sa njaboot gi ba mu soob la fekk seen lépp te yàlla bu ñu sedd la dara ci sa ginnaaw ak Cheikhul Khadim kàddu yi gàtt na maa ngi jégalu bu guddee rek dafay mel ni yàkkamti wu ma te yàkkamti naa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp
ñi fi jiitu kàddu yi ñu jottali doy na sëkk njàng mi mënoon ñàkk sax dama koy bañ a def ngir ñàkk di nga ko ñàkk war noonu la ma ñàkk waree ndax noo bokk bis bi te maa ko ci war a doxal lépp jërë ngeen jëf yàlla yàlla sàmm leen maa ngi beral cant nag ñoom sëñ Xaadim seen ñii yéen sëñ Xaadim sàmm sëñ Moor jërë ngeen jëf sëñ Ablaye Loum jërë ngeen jëf taxawaay bi ngeen taxaw sëñ Ablaye sëñ Daam wax na ko léegi sëñ Daam joxaane lii ngeen di def yéen ñëpp ngeen ko defal da ngeen fee féete te bàyyi ci sa weewu tànk mënu leen ko defal keneen ku ko gën a yelloon bu dee xasida yi rek a tax kii ngeen koy defal ñëpp ko waroon a defal ngeen féete nu fii yéen ñëpp moo tax ñëpp leen amel cant ak ngërëm bu leen jàpp na nag lii ngeen di sonn kenn ngeen koy defal sëñ daa waxoon ni kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam bii ma ci nettali nag mooy jànkati xasida yi xëy na ku ko dégg réyal ko waaye ay doomi sëñ Tuubaa lañ sëñ bee ko waxoon moo waxoon ne ay doomi xolam lañ bàyyi Cheikh Lo Balago bi mu nelawee sëfoor bi nga xam ni moo daan dawal sëñ Mbàkke Madina jarbaatu bàyyi Cheikh Lo la woon sëñ Mbàkke Madina yebal ko ni ko demal jëli sëñ Abdul Xaadir ak sëñ Sohayb boobu ci jullee bi la mu dem sëñ Abdul Xaadir mu ne ko demal jëli sëñ Sohayb ba noppi mu ñëw ci sëñ Sohayb mu ne ko de njëkk la jëli sëñ Abdul Xaadir mu doog a dem jëli sëñ Abdul Xaadir ñëw jël sëñ Sohayb bi muy dawal sëñ Abdul Xaadir doon koo xàmmee ko ne ko yaay dawala mu ne ko waaw mu ne ko mbaa jooyoo ko mu ne ko déedéet mu ne ko bu ko jooy de moo bokk bàyyi kon nag képp ku nekk ci xasida yi war naa sant bu baax rawatina moom mii nga xam ni ko ñëpp waxee dundam gépp xasida yi la ko jox ba tey jii am na ay doom yu toll ni moom bu sumee lu mii mu sol bu ko joxee doom mu sol ko mu toll ni moom kon nag nit lu muy def la Sëñ Fallou Ndiaye waxoon nit lu muy def di ci dégg góor si ba dégg ci góor gi ba am ci góor si ñu ngi bëgg a yàgg kon loolu yàlla na yàgg waaye noo ngi sant daal bu baax lii nga def tey lu rëy rëy la loo xam ni ku ci liir rek mën cee jàng waaw gis nga ñu bokk luñ bëgg buñ jubawul rek am na ko waxu dëgg ak comme mën a doon fii yéen a ngi bokk li ngeen bëgg rek bu ngeen jubawul am na ko waxu dëgg te moom mii xasida yi xaaru ci kenn jikkoom ju rafet rek yóbbu na ko fu ne moom xaarul kenn ci dara waaw ci yitte ci di la woo di la nemmeeku di ñëw fi yow di la seet xoolul sax ndax yaa ngi koy seetam seetoo muy nit ku yaatu ku laabiir xasida yi lu ci waay mel rek moo la ci tette jikko ju rafet jëm ci yor li sëñ Daam waxoon léegi rek xasida yi defar rek la mën te defar na jikkoom defar xolom ba mu tàlli am rafet leneen li ci des lépp amul solo ndax dootu yàgg dara dañ koy nettali rek du yàgg dara koo gudd fan rek di nga ko fekke kon nag rafetal gi rek mooy li ci am solo jërë ngeen jëf. lii ci caaxaan rek waaye nag dama lay sant bu baax sama xol set na lool sama xel dal na sigil nga ma sagal nga ma te loolu yàgg na lool suñu diggante kon ñu ngi lay sant bu baax ñu koy seeral suñu Xaadim Mbàkke bu baax mi ngi xadi moom it tey jii wax dëgg yàlla bis bi gën naa couleur surtout sëñ Massamba bu nekkee fii ak sëñ Massamba ni mu def ci xasida yi bu ñëwee yoroon na suñu tànn bi toog fii loolu wax dëgg yàlla am na feneen fu ma yóbbu jënd ak jigéenam bu baax bee soxna Astu Gaawaan Ture bintu Seex soxna am nit moom sëñ Fallu mu nekk ne moom it sëriñ Jaaji waaw waaw sëñ Seex sëñ Maam Seex mi nga xam ne moo fi teew ànd ak sëñ Jaaji bu ngee ko ci liggéey bi ni ko sëñ Jaaji waxee wax na dajee sawar lool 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 ah foofu nag wax dëgg yàlla moom it sant nañ ko bu baax ndax lii lu rëy la kon maa ngi leen di sant bu baax soxna Astu Gaawaan moom sëñ soxna am moom sëñ Fallu bi ah sëñ Xaadim bi sant naa lu baax wax dëgg yàlla sa yéena ci suñu jëmm ji xam nañ ko baax
waaye may day yéene naa la lool saa suñu mag lay ñaan fu yëgul ndax man dama laa ñeewante bi nga jógee ci xew-xewu sa waajur bi bis bi mu wàccee liggéey guddi woo nga dem jàngi maanaam lii ni ko nit di defee yow ña ngay jàngal sax bu xalaatu nit di nga teew foofee ci ñoom boo leen gisee sax man nga leen a jommal fan loolu ak yéene la ak sàmm sa kàddu waaye am na loo xam ne wax dëgg yàlla jëru ko te sa xol bu rafet sa xol bu yéen moo tax nga def loolee ba yi ci des dama la ko waxaat nga am noo ci doxe ñu kon bu ko bàyyi woon bis yooyu yëpp day jàng waaw suñu wax la nag daana wax ni waaw incha boo digguwul fenn sax bis sàngam may dem fenn boo bëggul nga diggee nit di ko war man loolu la ma daan wax boo diggee nit sax da nga ko war a xam waaw incha allah bu digguwul fenn sax sàngam sax nga war a dem fenn di wax na ba tey loolu mooy boo waxee nit da ko war a sax waaw yow noonu ngay doxee sëñ Mbàkke soxla loolu ma xam na ko waaw nee naa ne yow fi mu toll lii ñëw lépp gisoo ci dara sa gannaaw loxo bii nga ko teg war di li nga téye moom xam nga ko muy sa biir loxo nga téye waaw su ñaari waajur sell yi la seq meññ la tudd la Sëriñ Tuubaa nga am ndam lu rëy li ci xasida te kenn dootu ko amati ci xasida am lu xasida la waaw yal na yàlla sàmm aar la guddal sa fan ci barkeb Sëriñ Tuubaa waxin bu rafet na xam nga sa bopp te lii rek mooy xasida yi waaw maa ngi lay sant bu baax di sant sa mbooloo ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow ñoom maa leen wala sant ci sa diggante ak ñoom waaw ñu la jàppee duñ ko rëccu waaw sëriñ bi boole na la ci ñi koy yëkkati xasida yi bu wér waaw waaw yaa ngi ci bu wér waaw mi ngi ci mbay mi ngi ci rafet mi ngi ci bay kenn xamul mbay mu gën a rafet ni gis ma ci daaju rajas beeg lu mu mën di doon rek wax dëgg yàlla kon nag sant naa lu baax gërëm naa lu baax man day maa ngi lay tiitaroo maa ngi lay sagoo lool waaw tiitaroo maa ngi lay sagoo yal na yàlla sàmm yàlla la aar ci barke Sëñ Tuubaa sant nañ ñi fi teew ñëpp sëñ Xaadim mais sëñ Xaadim Fay mais ñëw na fi yëkkati addi yu bari di ko joxe boobu léegi maa gis ba yëkkati ay 10 000 di ko joxe luñ fi xewloo rek ci wàllu añ moo ko indi te addi yu bari yàgg na ko def ñu ngi koy sant bu baax sëriñ Mbàkke Samb men mi nga xam ne bàyyam moo nekkaloon sëñ Mbàkke Samb la fële ci ngaay mu yàgg fa ba nit toxu Sëñ Tuubaa lépp ay saag yu pomme de terre bari ay saag yu soble lu ne indi ko ak i ful ndax woy juróom bi ñuy bëgg a màggal Daaru Xudoos la wàcc ma boole ko ci image muy sama wëlëru woo xam ne màggal Daaru Salaam at bu jëkk saako suukar ak diwlin lu ne la fa indi moom ñu ngi koy sant bu baax dina ko seere am mboolem suñuy sopp yi nga xam ne ñoo ànd ak man ci liggéey bi ñoom it sonn nañ ci lool mooy en si di ànd ak man ci xasida yi ñu ñu soññ rek loolu moom sopp yi lii moom soññ rek la ñun da ngeen ñuy soññ rek da ngeen ñuy soññ kon ñun war na noo xam li nekkaat bu baax a baax ci ñoom suñu ab suma ñoom soxna yëpp ñu teew na kon loolu lépp ñu ngi la koy seeral ñii moom gis nga leen sëñ Xaadim Samb sëñ Xaadim Seen sëñ Mor Seck ku lim di nga jóg sëñ Baye Modou Diop maanaam xabaan ñoom ñëpp moom daal jàng ko koñ bi bépp kuñ ci tudd rek ñëpp wax dëgg yàlla jàpp nañ bu jàpp koo xam ne kawe na jox waaw lii ma bëgg nag mooy man damaa yor ñetti junni di laaj addi sëñ Tuubaa joo xam ne sëñ Muntaxa daa waxoon ni sëñ Massamba nan ko war a delloo jukkal man gis bii dama ko doon def di delloo di ko suñ gaawaan moom mi njëkk a mool xasida ba mu demee Gabon la ko sëñ Tuubaa jox mooy wasilatu rubo wala xaddi karam naa bokk na ci waaye man bëgg koo jox sëriñ Xaadim Mbàkke bi moom it addi sëriñ Tuubaa ji sëriñ Malick Guèye nii nga xam ne ñoo bokk dëkk fii te bi fi ñëwee yàggul di ko baax a baax barki démb daayira bi ñu def fii rek fii la yàgg na fi lool suñu xarit muy ko baax jëmm ju baax a ngi nii nan ko ñaanal bu baax ndax sagu koñ bii la sëñ Malick Guèye bi dëkk suñu kilifa bu baax bi sëriñ Sidi Mbàkke alxuraan
sëñ Sidi Mbacke alxuraan muy ku baax bu ñu def dara loo xam ne yëpp sëriñ Jaaja at bu jot damay fab benn jàngkat xasida dara jaale ko bis bi ak wenn wëllëre muy sëriñ Mor Gueye sëñ Jaaja ñi mu àndal sëñ Maas mi nga xam ne moo fi teewal sëñ Abdou Wade Diop ak ñi mu àndal ñëpp ak sëñ Gumbalaay ñoom ñëpp tubaarkalla teewaay bi rafet na lool sama xol sedd na lool maa ngi leen ñaanal suñu borom sàmm leen aar leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa Jaaja day xale boo xam ne dama ko bëgg waaye nag lu ma ko bëgg-bëgg moom fu mu ma teg mënu ma ko wax looloo tax muy sama mbokk nag ci côté bu ne nag day ci bàyyi di xale bu yaru di sama doom di sama jarbaat waaw kon bu defee lii wax dëgg yàlla sama xol day gën a sedd lool kon ñi ngi ñaan suñu borom sàmm ko aar ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa waaw kuréelu bopp sama bopp yëpp wax naa ne muy waa ahlu Sadida ak ñi nga xam ni ñooy ànd ak man naka jekk Abdoulaye Loum nekk nii ak Serigne Mbara Fall wax dëgg yàlla ñoom ñëpp luñ jàppoon bàyyi na danoo bëgg nag ngeen toog waaw suñu Xaadim a ngi nii war a jël kaddu bu ko defee ñu bàyyi ko bàyyi ko xel surtout sëñ Massamba surtout sëñ Touba war a jël kaddu di jàngkatu xasida comme ñun ñu bàyyi ko xel bu baax ku ne indi na fi ci teranga mboolem koo xam ne ñi nga randal man ko wax sa waajur fii indi nga fi ay teranga buñ fi duggee ci lim du fi la nii fanaan waaye ñoom ñëpp waaw soxna Yaamaan Nes ànd ak borom këram soxna Jaara mi nga xam ne ba tey dañ koy jooytu noppeegul wax dëgg yàlla ñoom ñëpp bàyyiwul kenn kon ne ñëpp teewlu Sëriñ Xaadim Mbàkke moo soññi ñu daf ne ay kàddu soxna Astou Gawane ñu ngi lay siyaare bu baax si gil nga nu sagal nga sa teewaay bii teewaay fi soxna Ummi Mbàkke Madina moom Cheikh Oumar Fall ak magam rakkam Cheikh Abdoulaye ñun ñëpp ñu ngi fi woon kon ñu ngi sant bu baax ngeen déglu Sëriñ Xaadim mu jox ay kàddu bu ko defee nag njàng mi sëñ Modou Galas Baye ngi fi ñoom ñëpp a ngi fi sëñ Ibrahima Sarr Gueye sëñ Xabaar ñoom ñëpp a ngi fi wax dëgg yàlla Abdou Karim Diaw moom it bu baax sëñ Modou Kara Thiam it moom it ñu bàyyi ko xel ndax moom waaw sëñ Abdoulaye ak Koundou ngi nii kon nag nañu ñëpp dimbali rek ñu nekk ci ba julli fajar rek ñu soog a yeewu kon nag bismillah nañ toog ñëpp toog na ñëpp toog déglu na ñëpp toog loolu lay digal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب من الحق جاء الحق للحق في سبيل بآخر نبي لا يهانيه من سعبه كتاب دين نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجونا إلى المولى في خير مندب وفزنا به في كل دفع وفي جلب لقد سار كنسا قاسيا عزة لنا يقينا به
وبعد انتفى الجذب سفرنا به ممن عدانا تلاقيا بجاه الذي أمدى وقد خد التعبي عليه صلاة الله جل جلاله عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لين المولى به أسرب الصعبي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال لا إله إلا الله لدنيا فليلا بالله لي بدوني لا إله إلا الله يا كريم شيخ إبراهيم فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله déglu waay déglu leen déglu لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم
la ilaha illallah Allah Seex Ibrahima Fall lamp waa ko mooy dina jërë ngeen jëf noo ngi tuub bu baax ngay jégalu waaye dafa am tuuti rek lu ma bëgg a leeral moo di kaay ji maa ngi lay seet dafa am tuuti lu ma bëgg a leeral ci jëmm ji ma bëgg nag ñëpp déglu ko képp ku ma déglu yàlla nga am nga dem Sëñ Tuubaa jëmm ji ñëpp war a maas ñaanal ñaanal ko ñàkk fi ci wér Sëñ Abdoulaye Seck ndax jëmm la joo xam ne ku baax la ku sell la ku am positif ci xasaay yi ku bëgg xasida ba ñu bari ci jàng ci xasaay moo leen teeti ba man li ñu mën tey ji man de fonk naa ko lool jàpp naa ko lool ngir Sëñ Tuubaa ndax ñu amul lu xasaay te moom mii dafa woyof tooy dama doon dis gan woyof tooy dama doon dis gan da def waaye nag ku daan jàngal Cheikh Mamadou Moutada daan jàngal sëñ Soy Abdoulaye sëñ Sari nii rek ndaw la mën a mel nun jàngkat yi nag sëñ Xaadim bi wax na ko léegi ñëpp dégg nañ ko amul loolu xasaay yi mooy suñu lépp tey mooy suñu lépp ëllëg te danaa ci leeral tuuti ci sëñ Masamba xasaay yi ak sëñ Buna Fall sëñ Ibrahima Buuba sëñ Ibrahima Buuba ñu bari dégg nañ ko ku xamul dégg nga ko daan na jàng Sëñ Tuubaa bokkoon ci jàngkat yi mag yi doonoon taalibe Sëñ Masamba dafa am bis muy jàngi xasaay ba Sëñ Tuubaa daa ko sagoon daan ne Ibrahima Buuba ne ko Mbàkke mu ne ko maa nga seede la nekk bi lépp jox naa ko addi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam mu jëlee ci biir maa nga seede bàyyi fa xottu si ne ko daaj xottu yóbbu ci la bokk daanaka Ibrahima Buuba mu ne ko Mbàkke bu ma xëyaamee Rasulullaahi dana toog ma toog ngay di xasaay suñu maam suñu diggante taw bu laa essayé Mbàkke xasaay bi ñu naan xasaay bu sellal wala ngeen wax yaa am si daan toog ngay ma yëg xasaay ndax ñi ngi ko jàngee ci àdduna wala ngeen wax yaa am xasaay ñu jàng seen bopp xasaay ñu jàng seen bopp ñu wax yaa am sax daa ko sàmm mi ngi mel ne ganaar bu leen ci jëmb ba boof fa ba toj fa su bëggee woo ay doom nu leen di wooyee def kook ñëpp daw ñëpp ñu wax yaa am ba ñu koy jéem laata ñëpp teew xasaay dana yëkkati seen bopp boobaa nag ku ne képp la yëkkati da ngay daw ñoom toog jënd te sëriñ Saliou Mbacke moo wax ci àmmiñam ne xasaay di ko jàng fii ba léegi ma xam su saalum day durus ma wax ne jàng xasaay képp ngay gis mu faat def directement àjjana jaaru sàq وسيأتي الفاحت خزائن الكرام ولتكون أبدا خير المرام هديتي محجلة كل من كان مناسبا وفده الملك وحتى جوان سار الله لي بالله إله إلا الله. jërëjëf dégg nga dafa am lu ma leer tuuti rek ndax ji daay mel nii
boo ci demee rek am na loo war a leeral ci xasaay yi gën koo fonk gën koo jàpp sëñ Tuubaa ñu ko bind daanaka jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu jàng gës bu moom sëñ Tuubaa nekk ci biir néegu per di ko yëkkati per yi laa wekk sëñ Tuubaa naan wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami per yi laa wekk naka booba gis na sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci moom sëñ bi yëkkati gis doo yëkkati saa sa ñëw boofu ci jël ci tànkam sos tànk sa xaañ na suuf daal ne ni ko baax su may teg mu daal di jugaat jaar suñu njaatum sàkket def na defaatoon gaa na si loolu ak boo nekk bëgg xasaay ba mu yëkkati boppam ku ne xam ne daa joo xam ne si jox jàng la boppam siiw na takk ndigam ca dënd ba jël kaal ak ci dënd ba naan yaa sal jalaali yaa mutahaali yaa xayra waali ajib duhaay daal gis nga wax dëgg bopp dama ci wane tuuti rek ci mooy dañ ko takk ca dënd ba dënd ba baax daan takk takkal ci dënd ba dégg ci mu wax sifa suduri liya uduri badrul buduri sifa suduri liya uduri badrul buduri ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek lépp daal di yem.